national, c'est parler d'un espace public dédié aux acteurs culturels, mais dédié à tout public aussi. Et quand on sait que ce que vous faites est en corrélation directe avec les publics, je vous félicite pour tout cela et vous souhaite encore une fois la bienvenue. Je voudrais, à l'entame de mon propos, vous demander de me permettre de remercier du fond du cœur cet homme qui est à ma gauche. J'avais souhaité le placer au milieu parce que c'est sur lui qu'il fallait mettre le focus. C'est sur lui qu'il fallait mettre les projecteurs parce qu'il sait éclairer les dames. Et je le dis, ce n'est pas la première fois, parce que quand on parle de mise en lumière des dames, nous avons reçu ici ASFEMS, qui est l'association des femmes musiciennes du Sénégal. Et tous les 21 juin de chaque année, nous célébrons la fête de la musique au féminin. Une manière de leur réserver une place, mais une manière aussi de leur donner des opportunités et certainement même permettre à ces dames de croire davantage en elles. Nous savons que nous sommes dans un milieu assez pittoresque, avec certainement un showbiz qui ne tient pas compte de la jeune féminine, souvent sollicitée pour faire des chœurs, souvent sollicitée pour des pas de danse, mais les mettre en lumière, permettre à ce qu'elles soient des leaderships confirmés, souvent ce n'est pas le cas. Et cet homme qui est à ma gauche, je pense qu'il a la baraka de pouvoir le faire chaque fois que de besoin. Mamour, il mérite des applaudissements pour le travail de l'évaluation. Mais quand je vous remercie, vous félicite, vous me permettrez aussi de le faire pour tous les hommes qui l'ont compris et qui le font de la meilleure des manières, qu'elles soient discrètes ou visibles. Et c'est des gens qui le font. Ça peut être vos époux, vos maris, ça peut être vos frères, ça peut être votre manager. J'ai dit, il y a ce monde aussi de gens. C'est un monde de gens à l'ombre, tapis, qui ne dit pas, qui ne fait pas beaucoup de bruit, mais qui accompagne, qui permettent aux femmes d'être au devant. Et ce pays en a besoin si nous voulons une stabilité, si nous voulons que les voix que nous portons puissent impacter sur la jeune génération. Je pense qu'il faudrait davantage écouter nos dames et nous font de la meilleure des manières. Moi, c'est un honneur de voir un présidium où nous sommes les deux hommes, voilà, qui viennent. Ah, Ibagay, c'est une faute de lèse-majesté. Je sais que, permettez-moi de remercier mon coach, mon mentor, voilà, Ibagay Massar, un combattant fidèle et qui se bat chaque fois pour accompagner les dames. Africa Fête est dans la place. Oui. Vous savez, il y a des choses qui vous marquent quand ce n'est pas Dakar qui a créé une relation, mais c'est l'intérieur du pays. Avec d'abord, c'est le cas. Quand elle fait promener Africa Fête un peu partout, dans les régions, à Saint-Louis, et jusque dans ma petite région Sédhiou, voilà, qui a l'image d'un petit département. Mais elle fait tout pour que les gens soient informés et viennent un peu l'accompagner dans ce qu'elle fait. Elle mérite vraiment tous les honneurs de la jeune féminine, mais des gens qui sont dans la musique. Et je pense que d'abord vous êtes sur la bonne voie. Ne baissez pas les bras, je sais que vous êtes une tigresse. Continuez dans ce que vous êtes. Merci à tout le monde. Merci à la presse. Oui, si nous sommes là, c'est certainement pour les grandes dames, mais si nous sommes là aussi, c'est pour vous. Pour que vous puissiez encore une fois, par la plume, à la télévision, donner de la possibilité à ces grandes dames. Que Dieu veille sur cette organisation, que le nombre de jours de prévus nous puissions dérouler de la meilleure des manières les activités qui y sont contenues. Je n'ai pas terminé, je vois un grand programmateur qui arrive aussi. Et merci Alex d'arriver. Voilà, merci. Vous êtes sur la bonne cause. Voilà, je suis rassuré de vous voir. Encore une fois, Mbalo, si tu ne prends pas le micro, je vais continuer à parler. Merci. Donc je vais en rester là. Il y en a d'autres qui ne sont pas venus pour les contraintes. Peut-être parler de Kumbis Sora pour le moment. Ils ont à leur tête Mme Léouri Falundoy. C'est eux qui font en fait la phare
personnalité du centre, mais aussi saluer quelqu'un qui est un exemple des artistes pour la femme, un exemple de leadership féminin. Elle s'appelle Daba Sarr. Et je vais peut-être après expliquer pourquoi j'ai dit ça. Je vais aussi saluer toute l'assistance qui est là et vous remercier parce que c'est très important, votre présence est très importante pour nous. Donc je vais un peu vous expliquer le projet FESFAM, Festival des femmes ambitieuses, osées, que j'ai initié et qu'on va essayer de réaliser en collaboration avec le Centre culturel régional Blaise Senghor, dirigé par cet homme, M. Alioune Badiane. Tout à l'heure, il m'a jeté beaucoup de fleurs, mais on peut faire pareil avec lui. Parce que toute personne qui connaît ce centre, sauf une il y a un centre sans gêne. J'ai dit en fait au personnel que vous avez la chance d'avoir cet homme-là. La dernière fois qu'ils m'ont invité à la réunion de coordination, j'avais envie de leur dire que réunion de coordination, qui se demande que c'est un service public au Sénégal. Tous les mercredis, ils appellent tout le personnel, là, ça c'est important. Moi aussi, je vous remercie, parce que tout ce que j'ai fait dans le centre, c'est parce que vous me l'avez permis. Donc, merci à vous aussi. Je remercie aussi la presse, sincèrement. Si elle a commencé ça, mais comme tu as fait le jigéen, moi je commencé à dire mais aussi je vais remercier vous par rapport. Donc le FESFAM, c'est un festival de musique que j'ai initié en collaboration donc, avec le Centre régional Blaise Senghor. Donc, avec des artistes qui ont une particularité. Moi, je suis dans le milieu de la musique depuis fort longtemps et j'ai une petite expérience, en toute modestie, puisque je sais exactement ce que j'ai dit. Elles sont 12 et elles ont toutes des groupes de musiciens qui les accompagnent. Ça, c'est pas facile. Gérer un groupe de musiciens, c'est pas facile. Et elles le font depuis très longtemps. Il y en a qui ont eu la chance d'aller un peu plus loin, de faire des tournées dans la sous-région, en Europe. Il y en a même qui, comme Fanta, elle est avec vraiment Alex. Et c'est la raison pour laquelle je me suis dit que ces femmes ont besoin d'être encouragées, d'être épaulées. Mais aussi, on doit participer à leur promotion. Et c'est la raison pour laquelle j'ai mis en place ce projet avec des amis qui sont aussi dans le milieu. En fait, une équipe parfaite. Et je voudrais aussi les remercier et remercier ces artistes. Parce que quel sont le mot c'est tout le monde sait que le festival est beaucoup au Sénégal. Il faut que nous nous disions mais quel sont le mot il y a des personne. Lors de femmes solo. Donc, tant de ce qu'elle vous réserve, du coup, nous allons passer la parole à Awa Sadio. Dëgguma dara de Daba Kasumay ah dëgguma dara de xanaa amu fi ay joola moi c'est Awa Sadio, artiste sénégalaise de la Casamance. Donc xaaral ma la kaleen tuuti joola bu jikaane ga sumay est-ce que tax waj bu gare sil est-ce que waj taxa sil ok maa ngi di nuyu bu baax a baax man la Awa Sadio donc di nuyu avant tout maa ngi nuyu monsieur Badiane maa ngi lay nuyu bu baax a baax njom ne Safi Badiane njom ne Safi mu mag di nuyu Kase maa ngi lay nuyu ndax gannaaw yàlla lii yëpp yow la
donc yal na la si yàlla fay bu baax a baax maa ngi nuyu bépp jigéen bu fi ne ndax tey jigéen ñi ñoo tax ñu nekk fi donc maa ngi nuyu samay maman yi toog nii maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu bépp jigéen bu fi ne ak bépp góor bu fi ne ndax fu jigéen nekk rek góor war na fa mën a ne ndax ñoo ngi tey bàyyi nañ seen lépp nekk fi ak ñoom donc Fest Femme bi dañ ko def juste pour sargal jigéen ñi ormal jigéen ñi parce que jigéen am na kaddu te am na lool solo ci dëkk waaw ndax jigéen mën naa ne sans jigéen dara du dox est-ce que góor ñi d'accord ngeen ci loolu ah góor ñi daa mel ni d'accord lañu de donc Fest Femme bi ñoo ngi ko organiser ñun 12 lañu pour réunir jigéen ñi parce que dañ naan bépp jigéen bu am orchestre moo war a jouer ci festival bi donc xam nga loolu du lu yomb te aussi liggéey la boo xam ne dañ ko yàgg def yàgg ko togg ba tey yàlla jàppale ñu tombé ci monsieur Kassé mi nga xam ne moom moo ñu jël réunir ñu pour ñu nekk benn donc ñëpp xam nañ ni musique neexul ñëpp xam nañ ni surtout jigéen ci jigéen nekk artiste jigéen yombul benn yoon donc ñoo ngi leen di jaajëfal di leen remercier ne la ñoo ngi invité ñëpp du 23 au 25 incha allah na ñëpp teew 23 bi xaw ma woon ni sama grande sœur la ñuy rendre hommage Daba donc ça fait vraiment plaisir Daba ah tàcc leen ma Daba macha allah nekk jigéen ju mën góor ñun artistes yi ñëpp a ko jox gëdd ñëpp a ko xam donc dañ koo respecté ba tey def na fi loo xam ne kenn mënu koo fàtte franchement donc Daba 23 ñun artistes yi ñëppay ñëwandoo rendre le hommage def fi incha allah li fi kenn mës ta def donc la Casamance sera là incha allah Casamance dinañ fi nekk dinañu woy dinañu fecc ku xam Casamance xam ne ñun woy ak fecc la ñu mën te incha allah keroog du yomb incha allah invité naa ñëpp invité naa bépp Casamance ak bépp waay fu waay mënti nekk surtout jigéen ñi invité nañ leen pour nga ñëw fekkee événement bi incha allah donc di nuyu également sama ménage Mariam maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak Eva ak Sali ndax tey lii yëpp yan la gannaaw yàlla yan la damaa bëgg ngeen tàccal ma Mariam ndax elle est brave jigéen bu mën góor la macha allah di la wax ni merci beaucoup. Alors c'est un plaisir d'être là aujourd'hui, sincèrement. Et je vais dire bonjour à tout le monde, bonjour au directeur du centre culturel. Merci beaucoup. Bonjour à Mamou. Vraiment, c'est une très belle initiative. Ça fait plaisir lorsqu'on est une femme de voir que des hommes sont là pour nous aider à avancer et à nous élever. Donc merci de nous soutenir comme cela, vraiment. Vraiment. C'est très important parce qu'on est dans un milieu et dans un monde où on doit s'entraider. On a besoin des hommes pour nous élever et vice-versa. Donc ce festival, pour moi, c'est vraiment un honneur d'y participer. Parce qu'en tant que femme, de voir quelque chose qui prône l'expansion de la femme dans le leadership culturel, c'est hyper important. Parce que fille Sénégal, on a beaucoup d'artistes féminines. Parfois même, il y en a qui tournent énormément et qui ne sont pas forcément connues du grand public. Et pourtant, on pourra voir que c'est peut-être celles qui sont le plus à l'extérieur et qui vraiment valorisent la culture du Sénégal. Donc aujourd'hui, de toutes les regrouper dans un festival, moi, je suis très honorée d'en faire partie à côté de femmes aussi exceptionnelles. Franchement, c'est une grâce. Et en plus, je tiens à dire que je suis managée que par des femmes, par One Vision Agency. Le monde dama koy namoo maa ngi làkk tuuti wolof parce que certainement dañuy yaakaar ne dégguma dégg naa wolof de mais c'est que français bi moo gën a yomb te ma fi wax ay catastrophe waaw donc nekk jigéen di la manager nga si gis sa bopp da ngay xaw fuy tuuti tu es bien te sa xel tamit day dal parce que elles vont te prendre comme une artiste mais dinañ la jël tamit comme doom comme rakk lépp lu nekk lu ñu lay dugal dinañ xam ne yow si jàmm lañ lay dugal donc suñu ma woowee ne ma tu dois faire ça je suis très heureuse de participer à cela sincèrement donc j'ai un groupe avec lequel je performe qui s'appelle le Eco Live Band. On tourne un peu dans Dakar et ce sera vraiment un honneur pour nous de prester ce samedi. Non, ce sera le samedi que je serai sur scène, le 24 s'il plaît à Dieu. Et je suis très honorée et j'ai hâte de vous montrer ce qu'on vous prépare. Voilà, j'ai des morceaux, je ne vais pas dire les secrets, mais je suis très honorée de pouvoir chanter ces morceaux sur scène. Voilà, vraiment, c'est un plaisir, encore une fois.
Merci pour cet honneur et ce privilège. Et je suis une fière Sénégalaise, je tiens à le dire, de ma rek. Mais Sénégalaise là, je suis née à la Médina. Wow, Médina là, je dis sincèrement. Donc, merci à tous et au 24, j'espère qu'on vous donnera un magnifique spectacle, que Jingen contente. Et merci à toutes ces femmes incroyables et à ces hommes incroyables qui nous soutiennent. Franchement, merci. C'est tout ce qui vit. Donc, les plus dund rek dama ciy nekk. Donc, Fesfam bi tey jii c'est un honneur tey ñu boole ma ci. dama ciy kontaan lool ndax suñu demee bay wax festival des femmes ambitieuses donc man ñu boole ma ci boole ci samay consoeurs tamit di leen nuyu tamit bu baax di sargal aussi suñu maman yi toog nii bu baax di sargal aussi président Blaise Senghor fii di nuyu aussi Mamour bu baax di nuyu aussi waa One Vision ñoom ñi nga xamante ne ñooy suñu agence exclusivement Marème Guindo moom mi nga xamante ne mooy borom One Vision mu nekk benn équipe bu dynamique équipe boo xamante ne lépp ay jigéen ñoo ci nekk ay jigéen yi jàppale seen moroom yi jigéen donc li ma mën a wax rek tey mooy suñu demee bay wax tout ce qui est femme c'est tout ce qui est féminin et tout ce qui est féminin suñu demee ba jël ko ci beneen dimension tey jii on fait référence à quelque chose de divin te dañ koy wax tey jii principe masculin am na principe féminin am na te am na ci góor am na ci jigéen kon ñu jàpp ne rek góor ak jigéen yépp benn la loolu mooy doon suñu doole te loolu moo ñu tax a avancer di wax ne rek festival bi incha allah le 25 mën naa fi teew ak sama groupe di féliciter aussi tamit sama consoeurs yi bu baax parce que c'est pas facile d'être une femme ba pare di diriger benn groupe orchestre surtout orchestre yoo xamante ne ay góor a ci ne ku ne xam ne yombul mais ñoo ngi koy jéem te ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu ci ndox mu sedd guy ba fu ñu bëgg a àgg ñu àgg fa. Donc, li may waxaat rek c'est un plaisir de participer à ce festival et ce sera une première pour moi te maa ngi ci kontaan bu baax a baax di leen remercier waat encore une fois di remercier aussi presse bi nga xamante ne moo fi taxaw tey moo fi teew tey parce que sans yéen suñu liggéey dina metti trop pour tas ko di leen jaajëfal bu baax a baax merci. mais yëf yi nag dafa dooroon ci sama patron man bi Mamadou Konté nga xam ne moo initiateur u Africa Fête aussi di ko tourner ci région yi di rencontrer suñu directeur yi ñu koy accueillir di ko yombalal yëf yi lool Mamadou dem ñoom ñu nekk fi ak man may ma doole nag ndax Africa Fête si ça continue ba tey jii gannaaw yàlla ko yonent bi ñoom ñii la yéen ñii la Africa Fête c'est Africa c'est africain c'est pour nous c'est pour vous c'est pour tous les Africains donc ñun ñëpp la ñoo ko moom ba may dugg ci milieu bi bof je pense que accidentel par accident la quoi parce que moi j'ai fait des études en comptabilité normalement quand je faisais mes études je rêvais travailler dans une très grande banque ou les entreprises commerciales xam ne da ngay compter weccit bi di ko dugal ci poche yi n'est-ce pas et j'ai démarré à l'université Cheikh Anta Diop, c'est là-bas que j'ai fait d'abord mon premier emploi et c'est là-bas que Mamadou Konté m'a trouvé parce que juste j'avais fait un projet pour lui. Il était venu pour qu'on l'aide à faire un projet, la mise en page, l'écriture et tout ça. Et mon patron à l'époque c'était un blanc qui m'avait confié le travail. Et j'ai fait le travail et depuis Mamadou Konté, il voulait voir qui a fait ce travail-là. Il s'est approché de mon directeur, moi j'étais même malade ces jours-ci, c'est quelques jours après. Le directeur m'a dit, il y a quelqu'un, tu sais le travail que tu as fait là, le patron il est venu te voir et tu l'intéresses. Il voulait vraiment te voir, je ne sais pas là, mais j'ai l'impression qu'il a envie que tu travailles pour lui. Je ne sais pas qu'est-ce que tu en penses. Je dis, ah oui, d'accord, on va le voir. C'est comme ça qu'on l'a rencontré. Et moi, depuis ce jour que je suis rentrée à Tringa, je ne suis plus sortie.
aujourd'hui, comme on paye 5 milliards à la banque, j'irai jamais à la banque, je ne travaillerai jamais à la banque. Tous les jours, on a des opportunités de travail pour gagner beaucoup d'argent. Mais li nekk ci culture bi fii man bu ma duggee Tringa gis musique bi di démarrer affaire bi xumb lool te dagan 18 heures affaire bi xumb neex xam ne universel laa jege quand tu entends la musique c'est le gardien qui a sa petite radio moom ngay dégg musique doo gis wañ buy naaw ma gis liberté bi ngay am fii mënoo ko fay liberté, la liberté qu'on a dans la musique, la liberté qu'on a dans notre secteur. Et puis, waxuma la dara mais ouverture yi nit ñi ngay xam, tu rencontres des gens, tu voyages, réseautage bi da ngay gis ka nga xam ne mën nga dund dans ta vie toute ta vie doo ko gis àdduna rien que ça moom mënuñu ko fay. Donc mu ñëw nag nekk ci milieu bi nekk xale bu tuuti quoi xaw ma ci dara mais ça m'intéresse ma fekk ñoom Mamour yi ñoo ma tette ah ñoom directeur ñoom Iba ñoo ma tette gëmloo ma affaire bi Mamadou Konté yàlla ko yàlla yërëm il a toujours été généreux, il a toujours eu cet esprit de partage et il a partagé avec tout le monde nag képp ku ma son approché Mamadou Konté xam nga ne il a toujours partagé ce qu'il avait dans son cœur. Et c'est comme ça que moi j'ai été tellement curieuse et très fière d'être à ses côtés. C'est comme ça que j'ai appris ndànk-ndànk et il m'a aidé à me former ici, ailleurs, partout. Et je continue à me former jusqu'à maintenant. Mamadou gaañu bàyyi ma ak sama gaa yu baax yi bàyyi ma ak waa presse bi parce que tamit Africa Fête bi ñu koy dégg ba tey jii nii c'est parce que aussi la presse est toujours là, a toujours été là avec Ousmane Mamadou Konté. Tey judd bu ñu amee doole ba ñuy tudd man Daba Sarr c'est parce que en 2007 quand Mamadou est décédé jour enterrement bi il y avait toutes les personnalités. J'étais toute petite, je me rappelle, comme ni ma ndawee nii rek ba léegi tu vois. Et les partenaires étaient là, ils ont dit non, il faut que Africa Fête continue. D'abord, continue, nous on sera toujours là. Et depuis ce jour, ils ont été là et ils sont toujours là à m'accompagner à Africa Fête. Tey bu ñuy tudd Daba Sarr, je pense que du sama ngóor sax de du sama aay mais c'est parce que yéen ñi vous avez cru à Daba, c'était pas évident pour moi et ce n'est toujours pas évident pour moi, mais je sais que saa bu ma gëstoo gis leen rek damay am doole am fit continuer tey jii mooy tax Africa Fête continue avec vous. Merci beaucoup, je vous remercie. Mais Mamour dama koy féliciter moom parce que vraiment je suis très touchée parce que ngay def dara rek ñu reconnaître ko dafa yombul surtout Sénégal te dafa neex ngay def lu mu tuuti tuuti nit na la bravo comme ni ñu koy waxee rendre hommage à la personne de son vivant lii nañu koy bàyyi di xel nañ ciy bàyyi xel moo gën a important pour ñun. dama mos a tasee tonton Doudou Ndiaye Rose ñu bokk avion di voyager nii quoi mu ne ma fille on était à Marseille xam nga Marseille ak Dakar dañu jumelé donc il y avait un grand programme on était ensemble là-bas ñu ñibbisee il était très gêné et il me disait man de gis nga de je suis honoré partout dans le monde mais ba sama dëkk tey jii balaa ñu may defal dara ma dee waaye ku ma defal ma dara ba ma deewee baalu ma la ko te gis nga ndeysaan na ma la ko waxee noonu la demee il a fallu qu'il soit parti que tey ñuy tudd ay grand théâtre du Ndiaye Coumba Rose tout ça. Je pense qu'il est important quand même de reconnaître le travail des personnes pendant leur vivant et c'est en ce moment leen di doole di leen gën a jox kamtan bu ñuy mën a demee sax di gën a persévérer, n'est-ce pas? Mamour, c'est pas la première fois qu'on parle de femmes. Je me rappelle bien
il y avait un grand projet qui s'appelle Baatu Jigéen ñi. Sincèrement, c'était un projet, je pense qu'ils sont même programmés dans le festival, un projet très ambitieux aussi. Ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, il a cru aux femmes et loolu mooy dëgg. Sànq am na ko wax ma Awa, on ne peut rien faire sans la femme. Ah jigéen de mooy suñu yaay loolu bu ñu ci d'accord rek déjà on est d'accord que on ne peut rien faire sans la femme. Et la femme dans la culture, elle est importante. Mais on a besoin de tout le monde pour y arriver. Ce festival-là, ce n'est pas très évident. Tous les festivals, évident oui. Même en Europe, actuellement, les festivals sont en train de mourir. Au Sénégal, les festivals sont en train de mourir. Mais festival bi tey bi wax naa ko Mamour ñun ñëpp dañ ci war a jàpp parce que dafa am raison d'existence am dafa am raison d'existence am te it wax dëgg yàlla je pense que on peut y arriver. Pourquoi dans d'autres pays festival yi mel nii di am valeur di yaatu ñu leen di dégg partout te mënuñu ko am fii Sénégal. Am nañ fii suñu sœur bi démarré woon Ina sur le plan hip hop mais gëj naa ko dégg xaw ma ndax mu ngi continuer xaw ma ndax continuer wu mais ñun dañu war a ñun jigéen ñi d'abord parce que tamit moom mi lu mu am projet ambition def pour jigéen ñi si les femmes ne sont pas là du dem te man expérience bu ndaw bi ma am partout où on a appelé les femmes les quelques femmes qui ñoom yi nga xam dañuy ñefe sax ñëw ah dañuy toog en spectateur duñu wax duñu yëngatu mais dans ce cas là day naqari day neex du neex defar te man nee naa Mamour dem ba xaw ma barke dem festival bi bu ñu jógee ci première édition bi nii ñun ñii ñëpp nag yàlla daf ñu témoigner ko fekkee ko ku ci nekk rek am nga ci sa droit def ci dara ndax sa yëf la suñu yëf la ñun ñëpp dootul nekk yëfu baa mu kese pour mu dem li ñuy wax l'union fait la force. Tu ne dois pas être seul dans ce combat-là. Et moi, je suis prête devant tout le monde aujourd'hui. J'ai toujours été prête à tes côtés, mais tey la gën a raw pour que ce festival-là ñu koy dégg beneen li muy rayonner dans le monde à travers le monde. Merci beaucoup. Vraiment hommage dafa rëy lool dafa nekk lu rëy ci man rendre hommage à ma petite personne rëy na torop ci man. J'ai été très touchée très touchée parce que jëkkuma fi jiituma fi am nañu ma fi jiit fuuf ña nga xam ne li ñu defuma sax genn wàllam nga choisir ma man parmi toutes ces femmes là di ma rendre hommage première édition FESPAC nañ dem day dem de te dina dem incha allah wax ji nag dafay bari en général dama bari wax tey damay daal di waay seddal ndànk-ndànk après ñu yeggati ngeen baal merci beaucoup merci encore. Je l'ai dit tout de suite, c'est un festival que j'ai organisé pour encourager donc les artistes féminins et particulièrement ces 12-là que j'ai choisis, qui ont la particularité d'avoir des groupes qui sont accompagnés avec des musiciens, ce qui n'est pas évident dans le milieu. Donc c'est la raison, c'est ce qui m'a poussé en fait à organiser ce festival pour donc les encourager et peut-être apporter quelque chose par rapport à leur promotion. Quels seront les genres musicaux qui seront développés? Très variés. Très variés. Ça va du pop, du mbalax, de la musique du Sud avec Awa Sadio et carrément de la musique traditionnelle sénégalaise. Ouais. Voilà, vous parlez de leadership. Oui. Est-ce que cela est un manque dans votre milieu? Bon, on peut dire cela, hein? On peut dire cela. Et c'est la raison pour laquelle d'ailleurs nous avons choisi le thème. Parce qu'il doit y avoir encore un peu plus de leaders féminins dans le milieu de la culture. Voilà.
en dehors des activités culturelles, des panels, des débats sont prévus. Est-ce que vous pouvez en revenir un peu sur le programme? Voilà, donc nous avons prévu dans la journée du 23 de faire une cérémonie de lancement dans laquelle il y aura un panel donc, sur le thème qui est le leadership féminin dans le milieu culturel. Et ce panel sera animé par Madame Augustine Savanet. Et en marge de cet événement, en fait, il y aura aussi un peu de folklore. Il y aura une pièce de théâtre qui va interpréter le thème. Il y aura aussi de la danse. Donc, tout ça, ça va tourner autour du thème. Et dans cette même journée, nous allons aussi rendre, comme je l'ai dit tout à l'heure, rendre hommage à cette dame-là qui est Davassar, promotrice culturelle et directrice de Africa Fête. Ouais. Sur le plan financier, c'est bon. Bon, sur le plan financier, xaalis bi. Mooy affaire bi de. Bon, en fait, nous avons sollicité les autorités. Hein? Nous avons sollicité les autorités, ce qui est tout à fait normal. Et en premier lieu, le ministre de tutelle, le ministre de la Culture. Mais aussi, puisqu'on parle de femmes, nous avons sollicité le ministre de la Femme. Et on a eu d'ailleurs son retour, qui nous a félicité d'abord par rapport au projet. Et que aussi d'autres membres du gouvernement et des mécènes, donc, qui vont peut-être nous accompagner dans cet événement. Parce que c'est un événement quand même qui demande beaucoup de moyens. Ouais. Un festival qu'on organise sur pratiquement 3 journées, ça demande beaucoup de logistique, d'où beaucoup de moyens financiers. Oui. Non, du tout. Bon, peut-être am na loo xam ne kenn mënu ko expliquer. Peut-être que c'est naturel. Déjà, moi, je me rends compte que je suis tout le temps entouré de femmes. Même sama kër. Ma maman a toujours eu des femmes. Et puis après, je suis venu. Peut-être que je sais pas. Je le fais sans dégg nga kii di ma tooñ. Xaw ma, mais j'ai toujours voulu aider les femmes. Mais aussi les enfants. Là où j'habite, à Waguñaay, chaque année, j'organise un événement qui les occupe pendant les vacances. Parce que, si on est ici de Kitaï, vous voyez guerre amee, on va d'abord penser aux enfants, aux femmes, à Maguetti. Donc, là, le tir, je suis organisateur, je suis promoteur, donc je me dis que c'est nous. Nous avons un accord liggéey. C'est compliqué. Mais, oui, en fait, ce que nous voulons par rapport à notre objectif, c'est de faire le tour du Sénégal avec le festival. Parce que elles peuvent apporter beaucoup de choses aux femmes qui sont dans les régions. Parce que nous voulons des festivals partout au Sénégal. Parce qu'il y a beaucoup de choses à dire. Hein, si on parle de violence faite aux femmes, moi je me dis que on a mais je suis désolé de le dire, mais peut-être dafa am fan yi benn affaire bu amoon ci dëkk bi au niveau de l'Assemblée. Moi quand j'ai vu le truc, automatiquement loolu laa wax dama ni on a beaucoup fait pour le problème de la violence faite aux femmes, mais tey am na loo xam ne bu ñu ko réussiroon nit du sañ a dóor jigéen. Am na dëkk yoo xam ne boo fa demee sa xel dala dul may nga laal xale wala ngay dawal ba fiir nit. Fii war nañ fexe ba nit warul am sañ-sañu dóor jigéen. Donc il faut que ñu gën a liggéey par rapport ak loolu te festival bi bëgg nañ moom tamit effectivement mu nekk ci loolu dem ci région yi sensibiliser jigéen ñi ci mariage précoce, comprendre nga. Il y a plein de choses. Violence faite aux femmes, mariage précoce, les exclusions. Donc loolu effectivement merci ci question bi loolu mooy suñu objectif bi ci topp
comme ça duñu toog Dakar rek organiser ko fii après dinañ dem fekk Awa Sadio Ziguinchor def ko foofu def ko Tamba def ko voilà. Oui, j'ai aidé des femmes à créer une association qui s'appelle ASFEMS, Association des femmes musiciennes. Ñooñu samay doom lañ. Et avec l'aide du directeur, on a fait beaucoup de choses ici. ñi ngi am na ñu fi nekk nii ñu si bokk. Femmes di def foire bi si buntu bi man maa leen jàppale ñu créer seen mouvement bu tudd Envie engagement victorieux. ñoom ñi ngi si seen 2e édition foire bi tudd loo bëggoon naa sax boo leen mënee dem après ngeen xool leen. Et donc festival bi c'est toujours dans la continuité ah. J'avais aussi créé un groupe de musiciens bu kii mu ngi koy expliquer léegi baatu jigéen boo xam ni dañu ne woon c'est la voix des femmes sans voix. Voilà. Donc pour répondre à votre question, festival bi c'est toujours dans cette continuité là d'aider la femme à aider la femme et après aider les hommes. Voilà. Ça va toujours dans le sens de ambition, de engagement. Donc moom mooy oser quoi. Ouais. Et puis peut-être autre chose xam ñun artiste moom il faut ñu jéem a def benn càmlangal bi boo xam ne dinañ xam ne lii kii moo ko moom. Voilà, Ibadou ma bàyyi ma voilà. Merci. On peut le faire en wolof si possible. Vous avez mélangé un peu les. Oui, oui. Ah, excusez-moi hein. Ouais. Juste en wolof par rapport ak initiative li ko tax a jóg ak li ko waxal sax. Waaw donc man maa ngi tudd Mamour Kassé di musicien artiste auteur compositeur donc festival bi ñuy wax ni festival des femmes ambitieuses dañ ko def jagleel ko jigéen ñi mais particulièrement jigéen ñi nga xam ni ñi ngi yëngu ci musique bi donc am groupe yu leen di accompagner loolu mu nekk loo xam ni yombul parce que gérer groupe musicien dafa metti même financièrement sànq Savana mi ngi expliquer ay góor yu nekk si xam nga góor yoo xam jigéen na leen jiite c'est mais am na fa am beneen aspect mooy financier parce que y a les répétitions da ngay passe da ngay def yëpp donc ñooñu jom bu nu am ba def loolu di ko continuer nag mu yàgg ba tey nga xam ni foo xam ne ay góor man yàlla dimbal na ma ba liggéey naa ak ku ne fii wax nañ ko sànq mais am na ay góor sax mënuñu ko ñoom ñu oser dem ba réussir loolu moo tax man ni il faut ñu parce que nit tam buy def dara ce serait bien ñu koy encourager ñu koy xam lu ñuy waxee encourager ci olof ñu koy ñaax daal di ko jàppale donc loolu moo tax ñu teg festival bi def ko aussi affaire jigéen wax indi ci ay waxtaan ci wàllum leadership féminin en même temps aussi sargal ci koo xam ni maanaam moom it jàmbaar la ci milieu bi waaw programme bi nag ñu ngi ko teg ci ñetti fan yoo xam ni bu njëkk bi moom mooy le vendredi 23 décembre incha allah nga xam ni ci la ñuy lancer officiellement commencement festival bi def ci benn waxtaan boo xam ni donc madame Angélique Savané mun naa ne sax am nañu honneur am ko moom pour mu ñëw defal ñu waxtaan ci loolu parce que moom féministe la yàgg na ci et puis féministes yu bëri yu nekk Sénégal boo seetee sax moom moo leen formé donc ñun on a eu la chance te moom en fait dañu def benn spot publicitaire mu xool spot bi ki mu doon waxtaanal ni ko lii de par force dama ciy dem fekk boobu ñun ñu doon xool beneen féministe pour mu kii animé bi mais comme li ñuy wax rek yàlla lu mu bëgg mooy am donc ki mu doon waxal ni ko ñii de dañuy ut sax ku leen koy defal donc elle a accepté maintenant donc le 23 loolu moo fay am ci biir ci bés boobu aussi dañu fa def benn pièce théâtre boo xam ni suñu waay yu nekk fi ñu koy wax Samba Mbaalo dinañu defal benn pièce de théâtre buy wax ci thème bi dina am tamit benn interprétation de danse boo xam ni moom tamit day expliquer li nga xam ni moom la ñuy wax violence faite aux femmes nga xam ni problème bu mag la bu am ci Sénégal et puis vraiment dinañ invité nag association féminine yëpp pour ñu ñëw ci jour boobu et le lendemain incha allah le 24 c'est le concert du débuté
premier jour bi parce que ñoom 12 lañ premier jour bi 6 dinañ jouer deuxième jour bi yeneen 6 yi jouer et puis comme dañu wax ne xëy na fête la nit ñi bu ñuy ñëw dañuy ànd ak seen ay doom te Noël la tombeel xale ku ñëw ak sa doom rek ñu am benn cadeau bu ñu ko jox mu yóbbaale ko. waaw incha allah suñu mbébét daal ci festival bi mooy bu ñu ko defee Dakar incha allah yeneen édition yi ñu koy déplacé ci région yi bu ko defee ñoom comme te ñoom dañoo yor baat nit ñi di leen déglu dinañ mun dimbali ña nekk ci gox yooyu sensibiliser leen si yenn problème yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi jànkoonteeg ñoom waaw li ci mel ni xale yi ñuy teel a maye ñuy sëyi ñu jëkkër yi di dóor seen jabar yi ak exclusion ak yeneen yoo xam ne daal war nañ leen ci mën a di ba ci sax ay développement jigéen dafa war a liggéey warul toog ci kër ga yooyu yëpp ñoom donc war nañ mën a wër Sénégal pour sensibiliser jigéen ñi. waaw sollicité nañ ministre de la culture en tant que ministre de tutelle maanaam ministre bi nga xam ni moom moo aju ci culture bi comme ci ñun lañ nekk sollicité nañ ko. Par rapport à ce programme, mes impressions sont que c'est vraiment une très belle initiative. C'est vraiment très bien de voir que l'on pousse le leadership féminin et il n'est pas centré seulement dans un seul domaine, mais sur plusieurs domaines à la fois. Parce que la culture représente énormément de choses. Parce que je pense que dans tout ce qu'on fait, il y a un peu de culturel, parce qu'on en a besoin pour permettre à cette chose de s'expandre vraiment. Donc je trouve que c'est une très très belle initiative. Et je suis très fière d'en faire partie. D'accord. Et quels sont les avantages que vous pouvez en tirer en tant qu'artiste, l'avantage de participer à ce genre d'événement, c'est de pouvoir également montrer sa position en tant que femme et en tant que, je dirais, une féministe également. Parce que lorsqu'on est une femme dans le milieu, on doit prendre l'habitude de se positionner et de montrer qu'on est là pour la cause des femmes. Et nous, on est très fiers parce que je sais que toutes mes consoeurs qui sont là, on a des groupes, on est accompagnés par des hommes. Et on a cette capacité de pouvoir gérer le groupe, de pouvoir chanter et de créer une bonne ambiance pour vraiment promouvoir notre musique et vraiment offrir de bons spectacles. Donc je trouve que c'est très important. Et c'est une manière également pour nous de vraiment montrer notre talent dans différents types de festivals. D'accord, le message que je donne à toute femme, c'est que tout vient à son temps. Je pense que tout artiste, à un moment donné, se cherche. Et à un moment donné, peut-être si tu n'as pas de groupe, c'est parce que tu es en train de chercher la meilleure option pour toi. Parce que par rapport à ton style de musique, Zingadem 17, la personne la plus adaptée à la guitare, la personne la plus adaptée à la batterie, tu vas essayer, tu ne vas pas aimer, tu vas changer. Jusqu'à ce que tu trouves un groupe avec lequel tu veux tourner sur le long terme. Et je trouve que c'est une grâce de l'avoir et de pouvoir tourner avec eux et de leur faire confiance pour jouer notre musique. Parce qu'après, c'est nos compositions, c'est nos chansons et ils nous aident à l'arranger. Donc, ces femmes-là, et qu'elles aient conscience de ce qu'elles veulent. Et si nous avons une attente, en fait, nous avons vraiment ce que nous voulons. suñu yëg-yëg mooy contente rek parce que lii plaisir la parce que du festival bu ndaw incha allah parce que Mame Mor Kassé ko xam-xam ne ci yu muy participer du maanaam am na jom ci lu muy def te aussi tout le temps ñun jigéen ñi lay jiital ci lu muy def donc loolu tam fierté bu mag la ci ñun. avantage yi nga xamante ni yéen ñi nar a participer ci festival bi di ngeen ko am yéen avantage yi ngeen nar a am. avantage yi rek parce que tey pëjë mi toll noonu nga ñëw produire fa sa live band ñu la xamuloon dinañ la xam plus la daal ñu la xamuloon nañ la xam te aussi ñu la musta gis dinañ la gis donc loolu avantage bu mag la ci bépp artiste. D'accord. Engagement bi nekk da ngeen war a xeex lu jëm ci ay violences faites aux femmes est-ce que à partir de cette musique boobu di ngeen mën a véhiculer message bi. waaw ñun artistes yi ci suñuy musique la ñuy jël pour lancer kii message yi surtout violence faite aux femmes lépp daal ci suñu musique yi la ñuy mën di lancer lu bëri daal waaw. Merci.